waaw jërë ngeen jëf mbokk yi yéen a ngi ànd ak Touba Point Net tey ñoo ngi fii ci Daaru Diop dëkk bu ñu naan Njalba Daaru Diop nag mi ngi nekk ci commune Thilmakha. raison ci gën a nemmeeku nag mooy yoon woo xamante ne ni baaxut ndax yoonu ngaay Thilmakha ku ne xam na ne yàqu na yàquwaay goo xamante ne pour dem fa yombut kon nag ñu dégtal leen li nga xam ne moo bàyyi ko fee ca màggalu Daaru Diop Njalba. waaw Touba Point Net moo leen koy toppal ak Baye Laat Diop. waaw noonu lay delloo nuyoo bu baax di la delloo siyaare di ñaan suñu borom defal la jàmm defal la tawfeex di rafetlu sab teewaay bu baax ci màggal gi di rafetlu sab teewaay bu baax ci màggal gi ndaxte màggal gi ñu ngi koy defal maam Ablaye Diop maam Ablaye Diop nag di sunu maam jur sunu waajur sëñ Modou Koura Diop mi nga xam ne moo àndoon nag sëñ Abdou Lahad ñaar fukki at ak ñeent ànd ak sëñ Saliou 17 ans mooy Baye Modou Koura Diop yaroo Mewndu Jaxate gii suñu ginnaaw mooy sama waajur Baye Modou Koura nag maam Ablaye Diop mooy waajuram ñu doon defal nag màggal gi tey ma Ablaye Diop fii ci Daaru Diop Njalba waaw. tey bu ñu bëggoon xam màggal gi lan ñoo ko sabab dëgg-dëgg. waaw màggal gi xam nga ñi ngi ko waroon def sax ci weeru koor ndaxte borom ki ñu koy defal ci weeru koor bi la wàccoon ab liggéey fukki fan yu mujj ya suñu borom mayoon ko muy borom baatin nag ndaxte wax na ne fukki fan yu mujj yi wax na ak njabootam ne leen weeru koor bi du ma ko génn ci lay faatu waaye bu ma faatoo bu ma yóbbu fenn ndax waa Daaru Salaam la bokkoon ci la bokk te xaritu maam Cheikh Anta la woon moom maam Cheikh Anta ñu seq lu ne ak sëñ Baara waajur sëñ Sidi Moxtaar waaye dafa waxoon ne bu wàccee ab liggéey ñu denc ko fii moo tax bi mu wàccee ñu denc ko fii ci carat gi ci barabam bi fii moom nag moo tax sëtam yëpp ñuy jógee Thiès Xombal Dakar Touba fu waay mën a nekk di ab sëtam rek tey teew nañ fii ci Daaru Diop ci péncam mi pour di ko fi fàttaliku pour di ko ñaanal waaw loolu daal mooy li nga xam ne moo waral bis bi moo tax daanaka bu accès amul soññee fu ab sëtam nekk rek yow doo xaar ñu woo la. mu mel ne dëkk bu mel nii nga xam ne mag ñu baax ñoo ko sanc war a yelloo am courant ak ndox ba amulee si yenn jafe-jafe ci yu mel noonu. waaw am nañ ko ci am nañ ci ay jafe-jafe yu métti parce que fii may waxee yow man bi ma fanaanee Mewndu xëy ñëw fii li boobu ba léegi maa ngi ci lijjanti nun mën a indi ab groupe nun mën a fexe ba ndax cérémonie officielle bi léegi mu war a commencé ndax ku ne xam ne ñu ngi ko tuddee Mor Talla Dieng bi nga xam si ne moo nekk Daaru Ñaaxeen di ci fàttaliku sunu mag joo xam si ne sunu mag yu jigéen joo xam ne dafa wàcc ab liggéey moom lañ ciy fàttaliku problème mu courant moom am nañ problème bi ñu ngi koy demandé autorités yi nga xam ne ñoo nekk Ñaaxeen wala ñu nekk Thilmakha ñu ngi leen koy demandé pour ñu dimbali nu ci ndax màggal dëgg pour nga def ko il faut nga am courant groupe la ni loué ji jënd essence pour groupe bi tàkk il faut jant bi so sa cérémonie officielle na war a jaar yoon du ñu jaaree loolu ñu ngi koy ñaan autorités yëpp te rafet nañ jort ne danañ ko am incha allah ndax moom mi ngi ci kaw tali bi waaw ndox moom alhamdulilah ndox moom wax dëgg yàlla amuñu ay jafe-jafe moom daal li seen jafe-jafe lu ci ëpp moom courant la wax dëgg yàlla waaw. kàddu koy tàggatoo ak Touba Point Net. waaw Touba Point Net sant leen yow mi nga xam si ne xam nañ la bu baax ngay ab liggéeykat di jàmbaar man ak yow ñu seqaat moo tax bi nga agsee fii ne màggal gi yëkkati la nga bokk ci ndax di suñu goro ba pare bokk ci màggal gi moo tax bi nga agsee ne dangaa ñëw ci màggal gi il faut ñu suñu xol sedd ci daal ñu ngi sant nag képp koo xam ne foo waaye mën a càllaloo ci maam Ablaye Diop di góor di jigéen di mag di ndaw ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu nekk bitim réew ak nañ ci biir réew mi programme bi nag léegi mu commencé insha allahu rabbi day am cérémonie officielle bu jeexee xaw su bay sikarulaa dana fi sikar bu jeexee sëñ Mara Seck bu Tuubaa mooy àggale guddi gi bu bët set kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ mooy sunu mag mu sànni ci ay kàddu insha allah xanaa di joyal suñuy kàddu rek muy màggal gi li ko tax a jóg mooy dundal sunu maam muy maam Abdoulaye Diop mi nga xam ne mi ngi doonoon taalibe maam Cheikh Anta boo xam ne bu mu gërëm la ndax moom moo ko dëgal fii boole kook alaaji sëriñ Tàkko bi mu fi jógee itam alaaji sëriñ Tàkko moo digle ñu denc ko fii ay sëtam nag ak ay doomam ñoo maase àndandoo di fi def ak màggal ngir dundal bokk gi ak it di ko fàttaliku di ko ñaanal ci bis bii ndax fàttaliku mag mooy dundal ko ndax bu fekkente ne dundal mag nag mooy loo xamante ne si ne su fi jógee ndax boo déggee ñu ne la doomu aadama bu fekkente ne dafay jóge su fi bàyyee doom ju baax wala mu bàyyi fi ab teen wala mu bàyyi fi ab sarax wala ker goo xamante ni des na ca mën a jëfandikoo noonu loolu lépp tuyaaba la joo xamante ni si ne ju muy fekk ci moom la moom nag mu doonoon koo xamante ni si ne nitu yàlla la woon nit ku baax la woon ndax tund wii itam ñëpp kenn yëbu ko
ndax dafa fa bon lépp jox ko maam Cheikh Anta ba wax na ne kër goo xamante ni si ne moom maam Cheikh Anta moom gu mas a sanc moo fa njëkk a fanaan moom maam Abdoulaye Diop mii muy nit koo xamante ni si ne ku yàlla mayoon la ci wàllu xam-xam ku yàlla mayoon la it ci wàllu kasfu ndax mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax xara ñëw sanc màkk gi wëlbatiku ñëwaat sanc fii nga xamante ni si ne mooy Daaru Diop bi mu koy sanc itam ni mu ko sanc mooy wuuf njaboot gi wuuf bokk yi teg leen ci siraatal mustaqim ba kenn ku ci nekk koo xamee si ne jóge na ci ma Abdoulaye Diop soo ko gisee da nga ko xoolaat da nga ko ràññi ko waat kooku mooy ma Abdoulaye doon nitu koo xamee si borom xam-xam la woon nit ku yàlla mayoon la ci xam-xam doonoonu taalibe itam lépp itam lu ko ñoroon mooy lislaam te li nu fi dajale mooy dundal ak bokk yi gën a xamante ak bokk yi itam gën a jaxasoo ndax dundal ak bokk mooy lépp doomu aadama bokk yàllaa koy sàmmal boppam ndax yàlla moo ne boo ngeen ku ko dog ma dog la kooku nag li ci gën mooy di ko dundal di ci saafonte maanaam loolu daal mooy sababu bés bi mooy dundal bokk gi fàttaliku maam Abdoulaye Diop bëllëreem yi nga xamante ni si ne ñoom la bokkaloon ci fii yëpp itam ñu di leen ci fàttaliku waale. mu mel ne màggal gi nga xam ne dëkk bi nga xam ne ku ñuy wax Abdoulaye Diop taalibu Sëñ Cheikh Anta sos ko. waaw ku ne xam ne Sëñ Cheikh Anta. taalibu Sëñ mag bi la woon. di jàmbaar lool ban jafe-jafe ngeen gën a nemmeeku dëkk bi di Daaru Diop. dëkk bi moom li ci gën a jafe-jafe li suñu gën a jafe-jafe mooy courant bi daal moom mooy suñu jafe-jafe aku yoonu Kajoor wi daal ku ñu ci dimbali ñu jël ndax benn bañ day fonk te weex doomu aadama nag lim am moom lay tiitaroo doomu aadama lim war a def mooy ànd ak i bokkam soo àndul say bokk ànd ak bokki jàmbur te ku ànd ak bokki jàmbur soo demee ñooña duñ la nawloo moo tax bu ma waral ñu sos lii. bisu maam Abdoulaye Diop bi nga xam ne si moom lañ koy defal année ba jot. waaw dañ cee ñëw ngir sàkku ci barke. parce que maam Abdoulaye dafa def loo xam ne si ci tund wi. loo xam ne si bépp mag boo xam ne si ci tund wi la nekk. donte dina ko def waaye dina yeexaat. waaw parce que dafa xaru ba am lii mu am. gis nga dëkk bi ni mu rëy lépp ñëpp ak Touba li mu rëy ñëpp bàyyi seen kër dikk fii ngir sàkku si barke. barke boobu ñuy sàkku nag ñu ngi ñaan ngir jëm Serigne Saliou. barke boobu ñu sàkku yàlla na ko suñu borom defal. amiin amiin waaw. Abdou Serigne Abdoulaye Diop ku ko xamul fii ci tund Mbakol li dégg nga ko di borom waaye xam-xam bu mag a mag a mag di nit ku baax ku yàlla baaxal di sant ñëpp ñu fi teew ñëpp waaw di rafetlu nag jataay bi teewaay bi ak ndaje mi yokk ak bokk la dajaleeg mbokk la du tasaare di ko xamal mbooloo mi li ñëpp ne xam ne Abdoulaye Diop fa mu tege woon. waaye nag macha allah taxawaay bii nga def ci bis ma Abdoulaye Diop bii bis moom dañ ci am kontaan bu baax a baax ak mbégte ñun nag ñuy kenn ci ndaw ñi gën a tuuti gën a xeebu ñu jël lu bëri teg ko suñu loxo ci jëm ci wàllu xaalis nga xam daa xaw a doy waar ñu ci koy saytu di ko seer di ko dajale kon dañu am mbégte ci Touba Point Net ñëw fii tey ci bis ma Abdoulaye Diop di ko jël pour mu war a siiw di sant nag sët yëpp doom yi jarbaat yi wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ñu ngi am mbégte bu baax a baax waaw di wax leen loolu am boobu di ko doxal te incha allah noonu lay amee waat ren fu ñu defee cérémonie bi rek boo joxee reer yi xaw si dina dugg si waat yëngalaat guddi gi incha allah buñ ci jógee it sëñ Mara Seck dina ñëw def la mu daan def incha allah. jërëjëf El Hadj Mor kon dañu taxaw ne noonu ba aññi pare ko ñu jëlaat yeneen. waaw Baye Serigne Diop yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ndax liggéey bii ñuy def nii ñi ngi ko royee ci moom te di ko ñaanal yàlla na ko yàlla doolu ay leer ci barke Sëñ Touba El Hadj Mamor bis bi maanaam bu tollee fii ban yëg-yëg nga ciy am. sant ak bëgg rek ndax loo xam ne sa mbirum bopp la yaa ko waroon a def ay nit ànd ceeg yow di la ko defal ci seen doole seen kàttan seen yëg-yëg loolu lenn loo cay def lu du sant ak bëgg amul beneen bi ci doole ko mooy dëkk bi ay gone ngi fi yoo xamante ne si ay jàmbaar lan
ñoo ngi leen di sant ci seen taxawaay bu baax ndax am nañ droit bu leen neexoon taxawaayu gone mais duñu xale ay magi jëmm leen li nekk ci mag ñi ba bëgg dëkk bi yéen a dëkk bi mu jëm kanam bëgg bis bi jag looloo ne ci xale yi ni ko mag ñi bëgg gone yee leen ko gën a bëgg kon contentement daal lañ ci am ak mbégte amuñu ci beneen yëg-yëg bu dul sant ak ci ay kàddoom mu naan bis bi ku dégg ñu ne jaay nañ Daara Diop ay millions da nga daw ni nañ ma jox sama wàll ndax Daara Diop laa bokk Ousmane ñi ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax a baax di la wax ni la jàng ci bis bi ak fi mu toll nii lan ngay yëg ak lan ngay wax sax ñi nga xam ne si tey bokk nañ ci bis bi te taxaw koro seeni loxo mel ne def bokkuñu ci bis bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu samay mbokk di nuyu waa dëkk bi yëpp ndax dëkk bi maanaam képp ku ko bëggu tamit bëggoo sa bopp ndax dëkk bi ci lañ moom ñoo ko moom ñaareel bi mooy jëmmal màggal gi jëmmal dëkk bi ak jëmmal bis bi moo nekk suñu kiiraay moo nekk suñu ndam ndax dëkk bi maanaam nekkul ne màggal gi rek moo waral ndaje mi ndax dëkk bi nii comme ñun ñëpp fi lañ cosaanoo képp ku bàyyi cosaan yi gis ku jàpp cosaanam suñ borom dogal na nag tànk yi ñu jaar nii mooy bëri ko ci mbartan yaakaar naa ku ci jàpp dina dem ku ci jàpp dina dem li gën a ëpp solo moo ñu jàpp ci ndax màggal gi nekk na màggal goo xam ne nii dañoo war di teg di teew ndax comme moment bi ñu toll nii jamono ñu toll nii loo mënti gis rek xaalis moo koy doxal ak ànd bu rafet ñu góorgóorlu ci bu baax ndax àndandoo gi rafet na waaye nag di ñëw tey teew comme dama la ko waxee woon bu njëkk boobee noonu dëkk bi maanaam bu ñu waxoon ne dañ koy jaay ku ñëw di nga laaj sa wàll mooy dafa nekk loo xam ne dañ ko bokk mais mënuñu ko séddoo ñu ñëw di ko rafetal suñ borom dogal ñëw nañ yàlla nañ fi ñëw ay ati at te kenn ku ne noo fi ñëwee ren bu déwénee yàlla na nga ñëwee nu ko gën a kawe ci barke borom Touba ndax dëkk bi ñu nekk nii dafa nekk suñu dëkkub cosaan te cosaan dafa am solo jamono ji ñi nga xam ne xamuñu seen cosaan te dañoo nekk ci erreur boo xam ne nii maanaam neexu ko saafara comme yàlla dogal na xam ne suñu cosaan na leen ko fonk te rafetal ko te ànd ñu nekk ay ndaw nag nan góorgóorlu suñu bopp xam ne maanaam dëkk bi ñu nekk suñu dëkk la bu yàlla dogaloon ñu koy jaay kenn duñu ci ëppale ku sañ a tàllal sa loxo nag di laaj ci buñ ko jaayoon suñ borom dogal buñ la laajee nat na nga ñëw joxe teew ñëpp nag mënuñu waaye nag ñuy jéem te yéene maa ngi jégalu bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi suñ diggante ak yow jërëjëf jërëjëf grand frère jërëjëf ok merci beaucoup jërë ngeen jëf بالمصطفى كنز البريات بتوبة وبإسلام إلى مليك قد جاد بالمصطفى كنز البريات ànd ak touba.net pour ñëw laaj la ci bis bi nga xam ne si ñi ngi koy defal maam Abdoulaye Diop lan moo ci sa yéene ak sa bëgg-bëgg. bis bi de moom maanaam dama cee kontaan man ndax yéen xale yi moom macha allah kaw ca kanam rek bis bi rafet na lool taxawaay bi taxaw ngeen ko sellal ngeen ko macha allah kontaan naa ci daal loolu daal laa ci xam nañ ci lu yal na leen yàlla defal jàmm ci barke sëñ Fallou Mbacke li ngeen di wut rek yal na leen ko yàlla defal ci barke Xaadimul Moustapha seen taxawaay rafet na lool kontaan naa nag. ñoom daanaka wàcce nañ leen. ndax li ñu waroon a def lépp gone yi ñu ngi ko ci continuer di ko ci def am ay jëwriñ yu takku yoo xam ne ay jàmbaar dëgg lan ne ci groupe bi di ko doxal ne ci liggéey bi di ko doxal ku ci mel ne mën naa tudd benn jëwriñ rek moo ko tuddee daanaka doxal tudd naa ñëpp mu mel ne sëñ Mamor Thiam nga xam ne maanaam bis bi bu doon dañuy tànn maanaam bu ko neexoon am na droit féete ginnaaw ndax dañ ne suñu maam la ñuy màggaleel mais léegi romb na màggalug maam léegi màggalug dëkk la moo tax mu ciy taxawaay bi mu ci war a taxaw loolu képp la. jërëjëf El Hadj Mamor kàddu yi am na solo lool ba tey dañ lay wax ndaw ñi nga xam ne si tey ñi ngi cosaanoo ci Ablaye Diop te boo leen waxee ci bis bi ñu ne la loolu yàqub xaalis la yow loolu tey lan nga leen di wax comme ñoo nga gën leen a yokkaat jom ba nga xam ne tey bu bis bi ñëwatee ñoom duñ des ginnaaw di leen def ni seen i morom maanaam gis nga jamono moom dafa toll foo xam ne nit ñi fi mu ne nii
maanaam ku ci xam sa bopp di nga gën a bëggaat sa bopp te jëmmi maam Abdoulaye du ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ci moom ñun dañ ko war di sagoo di ko ndamoo te war tamit di xam ci liñ bokk mooy lan ndax maanaam nit la koo xam ne li mu war a liggéeyal Alaaji Sëñ Takku liggéeyal na ko li mu waroon a liggéey tamit ci mbokk liggéey na ko li mu waroon a taxaw na ko fi ne boo demee waa Daaru Salaam ñi ñëpp ñu ngi ci kër gi ku ci demee ne Sëñ Alaaji ak yeneen Baye Mbacke ñoom ñëpp danoo ñëw ñu ngi kër gi waa Daaru Salaam ñoom ñëpp a ngi fi digganteem ak Sëñ Gaawaan rafet lool kon ñun dañoo bokk ci foo xamante ni maanaam nit bu fekkee ne bu ko am nañ droit ne ci Cheikh Bouroye leen bokk ndax sunu maam liggéey na lool kon ñi képp koo xam ne da ngaa bokk ci maam Abdoulaye Diop nga xam ne maanaam dëkk bii buñ ko doon jaay tey ñu ne jaay nañ ko ay millions da ngay ñëw laaj sa wàll buñ wooteelee maam Abdoulaye ne moom la ñuy màggale damaa jàpp ne da ngaa war a ñëw taxawaay bi nga xam ne ñoom ñu dëkk ñi ngi seen kër ne ci dëkk bi noonu taxawaay boobu ñoom noonu nga war a taxawee lii rek mooy soññiwaat bi jërëjëf Alaaji Mamour kàddu yi am na solo lool ñu ñaan yàlla tamit bàyyiwaat leen fi bu baax a baax a baax ba ngeen yàgg ñoo jiite ñun ñi nga xam ne si tey ñooy seen i jarbaat wala seen i rakk ak seen i doom ba ñu wàcce leen liggéey bi ni ngeen ko teggee ci kaw mag ñi ñu tegg ko ci seen kaw ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na leen ko yàlla defal ndax li nga wax loolu rafet gënu ko mënu koo passé ndax ku xam maam Abdoulaye Diop ci tund Kajoor ndax yaa ngi koy wax waa Daaru Salaam a nga fi sëñ Laat mi ngi ci biir jël lappe doomi sëñ Seex monsieur Latif kon nga xam ne kon bis bi doonu tut loo xam ne si lu ndaw la kon képp ku ci cof sa bopp rek jàpp na yaa ndaw waaye bis bi ndawul jërëjëf moom bis moo ñun buñ ci jàpp sax mo bis bi day jag wallaay kon moom nañ fa seen jàpp rek jërëjëf Alaaji Maam jërëjëf bi daal liñ ci bëgg gën a delloo góorgóorlu gën a jàppaat te xam ne dëkk boo dem lii am na fa te noonu nag leen am jafe ndax sunu maam kenn la woon ci tund wi ku masaa jóg boo ne Abdoulaye Diop laa bokkal rek aj nañ la ca kaw sëkkantuma naag mu jur suñ ñii mu jur seen i ndey ñii mu jur seen i baay kon nag bis bi luñ ci def waruñu koo gis bis bi dañ cee war a góorgóorlu bu baax takk bu baax gën cee dolli pëstéef ak jom ndax bis bi bu jafe la te yàlla jox nañu ko kon nag fu bis di yegg ba kawe njort bëgg nañ suñu bis bi yegg fi duñu arrière duñu dàcc duñu taay te lépp luñ ci man ci lu baax di ko def te boolewuñu nag dara ak i wax ndax wax day yàq lépp ci jàmm rek lañ koy dugg waaw. jërëjëf yaay. yàlla na la fi yàlla yàggal nga yàgg koo fekkee ci barke Sëñ Tuuba yaa man lahu wajjihul insaa ya rabbana salli salatan tahira ma salamin ilaka tahira ala alladi a'taytu aqlami musammanin bi afiyatil kalami sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal mali wa min khilami kullu tafsira يا من لنا أرسلت بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام لله ظاهرا على الذي أعطيته قتاسي بخدم دمت إلى القاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال ومن حراتي سلوك للغرب يا من كفاني الهداة والمرض يا ربنا صل صلاة باقية مع سلام بالولاد باقية على الذي خدمته قد أخرجت مني عيوبي معا فخرجت سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. بسم الله الرحمن الرحيم. boo liggéey YouTube da ngay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.